xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Babacar Touré Kewoulo di akub journaliste d'investigation bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba docteur Abdourahmane Diouf génne waatee daal di dëggal kàddu yu yëkkoon na daal di yëkkati daal di xamal Sénégalais yi que ne réewu Sénégal jàmm la soxla. dañoo soxla ñu ñëpp ñu daal di juboo daal di baalante ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal ñu daal di fàtte lu waa régime président Macky Sall la amaloon te ñu jublu ci liggéey réewu Sénégal te mu daal di si son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di ciy jël ay responsabilités am te kàddoom yooyee kii di Mimi Touré di haut représentant di chef de l'État génnoon daal di koy rafetlu ba noppi daal di xamal Sénégalais yi que ne ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci coalition Diomaye président ñooñee ñoom ñoo faloon son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye que ne réewu Sénégal soxlawut actuellement ñu daal di nekk ci gouvernement bi di jàppante seen biir ginnaaw ba Mimi Touré yëkkatee kàddu yooyu ba noppi kii di Babacar Touré Kewoulo daal dina ko siy tontu kii di Babacar Touré Kewoulo ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Mimi Touré lenn rek moom moo sabab mu daal di bàyyeekoo ci parti bi di APR daal di génn ci coalition bi ñu dippee Benno Bokk Yaakaar te ne loolee benn mbir kese la te moom mooy luñ daal di dàq Mimi Touré daal di koy jëlee ca biir assemblée nationale. ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Mimi Touré buñ ko faloon présidente de l'assemblée nationale wala ñu tabboon ko premier ministre encore ci régime président Macky Sall. ne kon kookee du doon mës a bàyyi parti bii di APR wala mu daal di bàyyi coalition bii di Benno Bokk Yaakaar ne kookee ginnaaw bañ daan waajal élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn si la gisoon akub opportunité mu dem daal di koy saisir dem daal di bokk ci coalition bi ñu dippee Benno Bokk Yaakaar ne posture boobee kii di Mimi Touré amaloon ne posture boobee la kii di docteur Abdourahmane Diouf daal di amal ndax ne ñaar ñooñee ñëpp waa parti bii di Pastef ñoo amal seen erreur dem daal di leen di seeti ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef demul woon seeti woon kookee di Mimi Touré ak kii di docteur Abdourahmane Diouf ne ñaar ñooñee mënuñoo woon a daal di wàññi dara ci influence waa parti bii di Pastef ci élection présidentielle 2024 yu ñu daal di génn nee nag sëgëm waa parti bii di Pastef daal di nañuy amal erreur daal di boole seen biir ku mel ni que Mimi Touré ak docteur Abdourahmane Diouf ne conséquences yi tàmbale di daal di am te moom mooy que ne ñaar ñooñee tàmbale nañ di afficher leneen lu dëppoowul ak principe yi nga xam ne moom la waa parti bii di Pastef di incarné ak principe yi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom lay daal di incarné. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.